Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life tele bi xew ci jamono saf sap interview ma genn wax na ñun dañoo wara fayeku parce que jaadul buñu febaré ñun ñi kétal jaadul buñu febaré ñun ñi ñaanal nimbal tay amana buñ doon fayeku niñu wara fayeku loubaluñu suñu xaaliss jaarale wuñu ko ci dara ku ci febar da ngay faju barké alcorane karim man dama don am luma metti parce que damay gis ñu bari dañ doon duggal vidéo yaado bi lima wax sank rek ci sama vidéo ñun affiché wuñ ñun demuñu di yobbu fofu non ay aide di affiché wu tay so gisé ñu def vidéo daño xamné mënul ñak parce que soxla na kuko dimbali té nimbal na ca fekk loxoy borom man suma dé woté né yeen ngeen ñew dimbali yaado té man bébé Eva gisa goolen luma ko dimbalé su ngeen amé fulla né len ma dimbali wu mako amana lolo tax tay ñu def vidéo pour wané té ba tay waxu ñu som biñ fa joxé ak som bu mu mënti toll mom doomu adama bi teud fébar mo upp som bi gis nga nit mo mëna liggéey xaaliss waye xaaliss mënta liggéey nit nañu délo ci wat xéli ñu jappalanté té yalla tax nañu délo ci wat xéli ñu soutenirante té yalla tax parce que kenn ko ci nek mësna apporter moromam dara ndax tournage dang fay nek mu metti torop ñu né la bébé Eva séquence bi yow la dila yuxu nga gis yaado daw jëlal la ay dal ay yow an sama dal li mu daw wër dal ñew indi la exemple nga né sama greffage boros ñu daw indi boros jox la parce que nonu lañuy andé dañuy jappalanté dañuy dimbalanté mais dimbalanté bobu nonu doyul pour ti nek ci ay tournage né dañuy dimbalanté daño wër dimbalanté ba bu ci nit fébaré man sama yaay fébar na 4 mois nek CTO ñaanuma yalla sama yaay di fébar may genn diko ñaanal ay aide wala genn diko ñaanal nimbal té yalla nama ci yalla mussal et pourtant fajna ko bamu wër té ma samba xamaluma ma demba xamaluma légui ñun soy and ak nit ci ngor ngay and ak mom ci dignité ngay and ak mom té yalla tax nga and ak mom ba benn moment hein gisatuñ leen ngeen and dañuy taxaw naan waw da nga war wala da nga nangam wala da nga sangam fi war amu fi war amu fi waye nañ leen waxante deug gis nga yaado mi bu doon tay day fayeku xaalisam normal diko jël diko denc bu febaré day faju yaado bu démé bañ koy tima la caméra mu nan dimbali leen ma tay yalla tax amul luko gënal li benn gor bëgguko man nak damay woté tay yalla tax waxuma kenn nak waye man ko xamul lila war ma xam lima war parce que jombul kenn man damay ñaan tay yalla tax di leen ñaanat tay yalla tax wax deug yalla képp ku sétane sama vidéo bi amna ñu bari ñu ci japp parce que li 700,000 la li ma yor 700,000 la digënté bima défé sama vidéo bi ak légui duggal numéro commercial bi envoyé nañ ma fi 700,000 ni wave bi amna 46,000 té 700,000 la yor sama loxo kon mention spécial sénégalais mention spécial sénégalais sénégalais nak bëgg na lépp ba mu dess kuy néwal doole nit ba mu dess sétane kuy tumuranké ba mu dess sétane kuy nekk ci jafé jafé té tay la ko gëm barké sayyidina mohammed képp ku ci def juromam képp ku ci def juromam li dess ci sa adina yalla bo jënd ordonnance jombul kenn nak man mi tay tok di kétal yaado suba adina mën na dox bañ tok di ma kétal jombul kenn fébar la mom bu sañon day lamb posam faj bopam waye nañu délo ci wat xéli and du bu nexé rek ngay and ak nit ñi gis nga moment bi la yaado di xam ay nitam moment bi la yaado di xam mom bu ko yalla yëkëté té yalla nako suñu borom yëkëté ki lay xam ay vrai nitam ki lay xam ñiko japp man première vidéo yaado bi mi génn barké alcorane karim ci la ko narona défal social waye bobu ma ngi entré sama yaay hôpital bu lepp lañuy wax man 4 mois la entré sama yaay bolé ko di solo di vidéo di duggal ay TikTok ken xamaluma dara té bobu sama yaay mi ngi teud fébar amé tank bu metti cété wo dama dem bu fajj ko ba yoratuma luma ko fajé carte d'identité lañ fa bayyi carte d'identité bi moko jëli jé yagul mu jigi dañu don jox ay garab ñu jël suñu carte d'identité ba fa kon fi adina ñepp sutura lañuy doxé yaado bu démé bay ñaan nimbal amul luko gënal té même bu dé ben nit la mësna la bégal numéro téléphone bi 76 845 71 71 moy sama commercial bi man nak ma opté pour 5 jours bo xamné duma liggéey man bébé Eva jaayuma dara
djeliwuma bagage defuma dara dama koy dimbali ci 5 jours te 5 jours yoy nonu sax barke alcorane suma man lima bëgg deugantane ngay suma ko amul damay arrêter sama liggéey soutenir ko gungé ko ba kérok suñu borom diko yëkëti ci li waye ma ngi wo bép bonne volonté bu nekk ci dëkk bi malay ñaan ta yalla tax ngeen djel yado en charge ngeen fajj ko wali sek man de gëm na né barké alcorane bu jaaga doon dund suñ ko wané vidéo bi yado du fanan fi mu nek ni gis na nak ñu leen koy wan ci écran bi ni wallahi ngeen koy ñaanal neexna torop té sax metti wul ci ngeen koy sétane ci écran waye ku dem ba tim yado xamné sonna yado dérèt lay saw barki sayidina muhammad man lima joylo tay mako xam sama bëttu demb yaay ni ba tay nelawma parce que demb ci goudi dama amé insomnie mënuma nelaw ba 7h dafa jot rek ma juk sangu parce que tiwaawon peul la dëkk ma juggé sama kër jël taxi dem ba tiwaawon peul fekk jiko fa yobul ko lima am waye mention spéciale Eva Solution marqué alcorane karim yow won nga mané du liggéey kessé moñu bolé nit ñi ñu ngi def social té mindeef xamuñu ko demb pibam dafa wara dugg mu tok ba goudi gisuko mu woma téléphone maniko man de munuma duggal vidéo ni suma duggalé vidéo nit ñi sax dinañ ñe bébé Eva mi ba xam nit la munama lu xew maniko dafa am ko bokkon ci ñu nekkon suñu troupe dafa fébar ba son d'ailleurs sax man suba dama ko bëgg dem séti lima am lima jotta am askum neew ma yobul koko Eva ne ma kan la ci ma jël vidéo yado bi yonne ko Eva Solution dafa sétane vidéo bi ci saasi mu yëkëti xaaliss bu bari jox ma bolé ko ak lima am tay yobuko té bu ko nexone mu xaar bama samp sama life bi cité ko ci ay tour wo ko mais deful lolou paré né ma som bi mala jox bu nit xamé né nangam bi la la jox duma lako bal ba yomal xiyam kon mention spéciale Eva Solution ma ngi lay ñaanal yalla lepp lo bëgg yalla nalako suñu borom defal li nga déssé ci sa adina yalla bo ci jënd ordonnance Aziz Ndiaye Aïssa Rasoul ku né xam na né ci social ngay dox ku lim da ngay joom aba no stress bousé kétchop yen xamna len bu baax te xamna ni ngeen mel ci social dama len di ñaan ta yalla rek tax kep ku meuna dimbali yado ta yalla tax nga dimbali ko parce que sonuna numéro bi 76 la mi ngi nonu ñuy bind ci écran bi 76 la 845 71 71 mom moy numéro bi boko épinglé live bi day wacc mom moy numéro bi ni may waxe ak yeen nak digënté ci suba ak légui bima ko fi défaralé vidéo bi dougal ko amnañu 700 000 amna 700 000 mention spéciale sénégalais européen gis na wave yépp xébuma dara gis na ay 100 francs nit day dougal 1000 francs sax wola né la man élève la sama doolé tollul non waye dama gis nga def vidéo bi rek ma yéram ko malay wax né borom 1000 francs yek borom ñen fukki jooni ñoo yam yiw ci yalla barké alcorane karim xébuñu dara parce que 1000 francs yoy bagn ko dajale tay jural nañu dara kon lepp lu ci nit meun nako def ta yalla tax ku dul xalat febar nak lula neex defal man tay lima joylo mako xam ko xamone yado bu demb xam ko bu tay febar na ko xamone yado demb xam ko tay no yado febar na ko xamni fu mu santo ken du ngepp ñun avant tournage dañuy tok han salihat ma ngi lay wo hello naam legui la lay tudd ci live be legui la lay tudd ci live be numéro bi la sama commercial bi ni mom lay defé ed bi fane yépp damay arrêter sama ndjay han man après ma def le signe suma paré live nal de signe sama personnel mais aide bi mom ci numéro commercial bi lañ koy dougal ci commercial bi d'accord wa jeureujeuf salihat mi may wo légui mo gis live bi woté ñun amuñu waye am nañ ay nit yu bax yo xamné suñ leen wowe ñu ñew barki sayidina muhammad té man ku dimbali yado man nga dimbali parce que ma dem mako tim xamna ni yado febar na yado metta ambiance ba yado mi nga xamne ñun buñu mësan tok ñun suñu avant tournage mo daq suñu tournage barki sayidina muhammad kenn du ngepp salihat ma ngi lay ñaanal yalla ya xam lepp lo bëgg yalla nalako suñu borom defal zal mbay
salihat bu zalmbay zalmbay mang koy sen ci live bi aladi zalmbay salihat lepp lo beug yalna ci serigne saliw mi nga yakar tek loxo ma beug kep ko xamne rek meus nga dem setan ya do mu retan lola nga dimbali ko ta yalla tax allo oui.